الله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم yàlla mi ngi woote jëme ci kërug jàmm ga ca mooy aljanna mooy jubal ku mu soob ca la nga xam ne mooy yoon wu jub ca yoon woowu mooy yoonu alquran ak sunna. alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu wassalaamu al atammaani al akmalaani ala xayri xalqillah muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di gëm di seede ni amul kenn kun war a jaamu ci dëgg jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga dolool ku dul moom subhaana. ñuy ñaanal njéggal ak kawe sunu bi yonent muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. moom rek mooy ki ñu war a topp, moom rek mooy ki ñu war a déglu ci diine ji, moom rek mooy koo xam ni suñu wuuteeg moom gis ko ëllëg yowmal qiyaam. mbokk yi ci pas-pas, yéen mbokk jullit ñi, yéen mbokki lislaam yi, yéen mbokk yi ci gëm-gëm, suñu xutba tey mi ngi jëm ci mbokkoo googu nga xam ni suñu làmmiñ tàmm na ko lool, ñu yàgg koo dégg. mbokk yow laay xaar ñu dem, mbokk mi daje naag moom démb, mbokk may ma tuuti ma toog, mbokk am lii. waxtu wu nekk suñu làmmiñ ak suñuy nopp tàmm na koo dégg, ñu koy wax lu bëree bëri ak di ko bamtu. mbokkoo googu mbokk yi lañu war a waxtaane tey. mbokkoo googu mbokk yi ci la suñ xutba jëm, waaye mbokkoo googu mooy mbokkook ngëm yàlla, mooy mbokkook pas-pas, mooy mbokkook diine. du mbokkook askande, du mbokkook ñoo bokku xeet ndax wolof nga may wolof, loolu taxumaa jug. pël nga may pël taxumaa jug. saraxulle nga may saraxulle taxumaa jug. mbokkoo gi may wax mooy mbokkoo gi nga xam ne diine ko lal, iman moo ko lal, tawxid moo ko lal. yàlla nee na innamal mu'minuuna ixwa. mbokkoo dëgg mi ngi nekk ci pas-pas, mi ngi nekk ci ngëm yàlla. donga daaray bu ñu déggee innama xam nañ innama la muy jëf ca arab mooy mbokkoo dëgg daal. soo ko bëggee xam doo ko seet fenn lul ci ngëm yàlla, ci pas-pas, ci diine. moo gën a foor baneen mbokkoo booy gis ba ki nga bokkal ndey ak baay. mbokkoob diine moo ko gën a foor. moo tax al imaamul qurtubi bi mu ñëwee ci aaya boobu ci tafsiram bu màgg boobu dafa wax ju am solo. mu ni innamal mu'minuuna ixwa ay uxuwatu diini wal xorma lan nasab wa li hada qiila uxuwatu annasabi uxuwatu diini athbatu min uxuwati nasabi fa inna uxuwata nasabi tanqatiu bi muxaalafati diin wa uxuwatu diini la tanqatiu bi muxaalafati nasab. al imaamul qurtubi nee na mbokkoo ci diine moo gën a dëgër mbokkoo ci deret, ndax ki nga bokkal ci deret su ngeen wuutee diine mbokkoo ga amatul solo. waaye ki nga xam ni dangeen a mbokkoo ci diine même su ngeen wuute woon deret mbokkoo ko day gën a dëgër. kon mbokkoo googu moo ñu tax a jug mbokk yi. mbokkoo googu nga xam ni waxtu wu nekk ñi ngi koy wax, waxtu wu nekk fu ñu dajeeg suñ mbokk dun yeesaa dun sax jaar ci turam mbokk na nga def yeesaa nga ni yaa axi. mbokkoo googu mbokk yi nan xam ni lu am wàccuwaay la, lu bari ngëneel la ci biir lislaam suñ ko dundalee. waaye nin koy dundalee dafa am ay mbir yoo xam ni tamit moo koy dëgëral, moo koy suuxat comme ni ngay suuxate garab ngir mu màgg. waaye am yoo xam ni moo koy yàq saa yu ci raxee boo moytuwul dina ko rey comme ni garab di deewee. kon mbokk yi, ngëneelu mbokkoo xajul ci xutba, xajul ci benn waxtaan. waaye tey buñ ci tuddoon lenn mu doy. ki yëg ni jullit mooy mbokkam, ki yëg ni ki mbokkal diine mooy mbokkam, kooku mi ngi ci xéewal gu rëy.
yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci alquran wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana borom bi subhanahu wa taala nee na xool leen xéewal gi ma leen defal xéewal googu mooy lan mooy mbokkoo gi ñu mbokkoo ci diine fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana bokk na ci ngëneel yi mbokkoo googu am tey su fekkoon ni dundal nan ko mooy dina sabab yàlla subhanahu wa taala bëgg la ñun ñépp day mën nañoo bëgg lu baax bëgg yàlla waaye yàlla bëgg la beneen maqaama la te bu fekkee ni dundal nga mbokkoo googu nga xam ni soo may woo ma lay woo ngay woo kaneen ka nga dendal ka nga xam ak ka nga xamul di jaar ci yaa axi yaa mbokk su fekkoon ni dundal nañ ko dëgg-dëgg xéewal googu dinañ ko am su fekkoon ni dundal nañ ko dëgg yërmande googu ak bëgg googu la yàlla subhanahu wa taala bëgg di nga ko am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne ñëw na wér ci saxiixu muslim ci xadis boo xam ne wér na ci saxiixu muslim waajoo xam ni dafay dox di jëm ci beneen village yàlla yónni malaaka ni ko demal ca waajale nga laaj ko lu muy wuti ca village ba mu jëm mu dem ca moom dajeeg moom ca yoon wa ni ko foo jëm mu ni ko ca village bale laa jëm loo fay wuti sama mbokkub jullit laa fay seeti ndax dafa am lu ngeen séq ci àdduna déedéet ndax da am commerce bu ngeen séq déedéet ndax dafa am intérêt bu ngeen séq mu ni ko déedéet dama koy seeti te yàlla tax ngir mbokk gi nu mbokkoo yàlla ni malaaka bi xamal ko ne ko bëgg naa ko ngir lim bëgg waa jooj li ko may loolu mooy mbokkook mbokk jullitam ci pas-pas ak ci diine bokk na ci njariñ yi mu am mooy dina sabab borom bi subhaanahu wa taala yërëm jaam bi dina sabab borom bi subhaanahu wa taala yërëm jaam bi comme moom it ni mu wéree ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci saxiixu muslim abu hurayra solo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni yawma alqiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni yawmal qiyaam ñi nga xam ne dañoo bëggante woon te yàlla tax ñi nga xam ne dañoo soppante woon te yàlla tax ëllëg yawmal qiyaam dinaa leen keral waxtu wa nga xam ni ker amu fa loolu yërmande gu leen borom bi subhaanahu wa taala dencal la parce que waxtu woowu na muy tànge waxtu woowu na muy tari ñépp tiit yàlla jël la indi la ci keram kooku ak yërmande moo ko lal waaye tamit xéewalu borom bi subhaanahu wa taala moo ca nekk waaye mbokk yi bokk na ci lim la mën a sabab mooy am yërmande ëllëg yawmal qiyaam tamit ci beneen aaya boo xam ni mën naa leeral loolu aaya boobu kadalik mooy waxu yàlla subhaanahu wa taala ba muy wax naan walmuminuuna walmuminaatu baaduhum awliyaau baad yamuruuna bilmaarufi wa yanhawna an ilmunkar wa yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakata wa yutiicuuna allaha wa rasula borom bi lu mu ci teg ulaika sa yarxamuhum allah ulaika sa yarxamuhum allah ñooñu nga xam ne moom la ne walmuminuuna walmuminaatu baaduhum awliyaau baad ñi nga xam ni ñooy ay jullit ñooy ay mbokk te jàppalante te yàlla tax yàlla nee na ëllëg yawmal qiyaam yàlla dina leen yaram kon nag suñu bëggee xéewal yooyu mbokk yi mbokkoo gi ñuy wax di ko baamtu saa su nekk nan ko gën a suuxat gën koo dundal gën koo dëgëral la koy dëgëral nag mbir yii la ba ca njëkk mooy laa taxtab axaaka al muslim soo bëggee mbokkoo ga dëgër bul di jëw sa mbokku jullit boo ko dul jëw te fu ñu koy jëwee nga défendre ko jàppal ni yaa ngi suuxat jàppal ni yaa ngi dëgëral mbokkoo gi nga xam ni moo dox sa digganteeg sa mbokku jullit mbokk yi nan xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon nañu wax ci wala yàlla subhaanahu wa taala ci alquranul karim doon nañu wax ni kenn ci yéen bu muy jëw moroomub jullitam ndax kenn ci yéen bëgg na ndax kenn ci yéen bëgg na di lekk yàpp moroomam fekk mi ngi dund kenn bëgg ko ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi maytan fa karihtumuuh
bokk na ci li mën a suuxat mën a dëgëral mbokkook jullit googu mooy nga ko koy won ki nga bëgg nga xam ne sa mbokku jullit la te da nga koo bëgg te yàlla tax te bëgg gi du lenn lu dul fonk gi mu fonk lislaam fonk gi mu fonk sunna di ca góorgóorlu yeesaa sax soo ko mënee wax ba mu xam ni yow mii dencal nga ko mbëggeel googu dencal nga ko mbokk googu boo ko defelee day tax mu gën a dëgër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne imaam Anas ibn Malik moo ko nettali ci sunan abi daawuda ak jaamiu ak musnadi imam ahmad cheikh al albani wéral ko nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis toog nag kenn ci saxaaba yi am keneen kuy romb benn saxaabi bi mu toogal dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi kii daal dama koo bëgg rek te yàlla tax tudd beneen saxaabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko baa wax nga ko mu ne ko déedéet waxuma ko de mu ne ko demal nga wax ko parce que loolu mooy tax mbëggeel gaag mbokkoo gi dox seen diggante mën a sax waa ji jug dem ba ca moom ni ko inni uhibbuka fillah dama laa bëgg rek te yàlla tax waa ji ne ko ahabbaka alladi ahbabtani fii yàlla mi tax nga bëgg ma yàlla na nu yàlla boole bëgg kon yeesaa loolu it bokk na ci li muy suuxat ci mbëggeel ak mbokkoo gi nga xam ni moo dox ci diggante jullit ñi waaye mbokk yi suñu bëggee mbokkoo googu gën a dëgër gën a sax sa mbokk jullit na nga ko jox yitte na nga ko jox paal na nga ko jox tamit maqaamaam te bañ koo suufeel bañ koo xeeb bañ koo wàccee Omar ibn al-Khattab wér na ci waxam donte am nañu ko aje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yonent bee ko wax waaye wérul ci yonent bi Omar ibn al-Khattab ni ñett ñii wala ñetti jikkoo ngi nii feeg yaa ngi koy defal sa mbokku jullit waxtu wu nekk dafay gën a sàmm mbokkoo gi dox sa digganteeg yow nee na tusallimu alayhi ida laqitahu saa yoo dajeeg moom nga nuyu ko Omar ibn al-Khattab ni tuwassi lahu fi lmajlis su la fekkee ci place nga yaatal ko ñetteel ba mu ni su la woowee ci xewam boo xam ne xew bu dagan la nga wuyu ko su fekkee ni mën nga ko nee na ñetti jikko yi fekk yaa ngi koy def ak sa mbokk jullit mbokkoo ko day gën a sax kon bokk na ci yi ko mën a gën a dëgëral mbokk yi mooy bul ko wanug rëy sa mbokk jullit wan ko suufe wan ko ni ko ñun ñaar ñoo yam même su fekkoon ni yaa ko ëpp alal même su fekkoon ni yaa ko ëpp maqaam ak daraja même su fekkoon ni yaa ko ëpp xam-xam même su fekkoon ni yaa ko ëppale won ko ni ko yéen ñaara yam nga suufe ci kanamam te képp koo xam ni suufe nga te yàlla tax yàlla yëkkati la man tawaadaa lillahi rafaahu llah comme ni mu wéree ci saxih Buxaari ak saxih Muslim bokk na ci li mën a dëgëral mbokkoo googu mooy jëflante gu baax sa digganteeg sa mbokk jullit boobu nga naan mbokk ngi jëflante lu baax yàlla subhanahu wa taala nee na wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan dee leen jëflante ci mbaax dee leen jëflante ci loo xam ni mooy li rafet te bañ a jëflante ci safaan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxiixul Buxaari mu ni jullit ak jullit bi daal jullit ak mbokkam nee na dafa mel ne ay móol yoo xam ni danoo war a sësaloo danoo war a kebaloog benn bu ci nekk di dëgëral moroomam almuminu lil mumini kal bunyaani yashuddu baaduha baada yonte bi ba mu ko waxee dafa ràbbale ay baaraamam jullit bi nii la war a def ak mbokk jullitam ba nga xam ni kenn du xaj seen diggante kenn du leen mën a jaxase waaye bokk na ca la ko mën a dëgëral mooy nga koy nemmeeku saa su nekk ak la sa waxtu may di ko nemmeeku bu baax a baax di ko nemmeeku saa su nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxal Muslim wala ci saxal Buxaari nee na juróomi ngi ne yoo xam ni jullit bi amal na ko àq la joo xam ni jullit bi amal na ko mbokkub jullitam bokk na ca yooya mu wax mooy mu koy nemmeeku di ko ziyaare kemtalay kàttanam bokk na ca yooya tamit mooy mu koy yiir di ko sang sutura sitrul awra sa mbokk jullit su fekkee ni bëgg ngeen mbokkoo ko sax
dee ko sàng sutura dee ko nëbbal bu la nee dee ko nëbbal nag waaye boo wéeteeg moom na nga ko laaye biir waaye li ñu bañ mooy siiwal koo xam ne bëgg yàq deram la waaye defar ak amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar taxu koo jóg yeesaa même boo xamee ni lii du jikkoom sax nëbbal ko sa kemte lay kàttan te koy laaye biir ci suuf loolu dina bokk li nga xam ne mooy gën a saxal seen mbokkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ñoo ni sahih muslim abi hurayra soloog nee na képp koo xam ni suturaal nga sa mbokk jullit fii ci àdduna yàlla dina la suturaal ca àllaaxira kon mbokk yi yii lenn la ci mën a dëgëral sunu mbokkoo en tant que ay jullit waaye nan moytu bu baax a baax ya koy yàq nag bokk na ca yooya mooy li ñu tudde an namima te muy jaxase wala rambaaj di dox ci biir mbokk yi ngir yàq seeni diggante nanu góorgóorlu ba mucc ca loola ndax kat su fekkee ni mi ngi fi mbokkoo gi nu waroon a dundal mbokkoo gi nu waroon a jëmmal bu boobaa mën naa am jafe-jafe te yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na këy def loolu du dugg àjjana wal iyaazu billah bokk na ci yi nga xam ni mën na koo yàq su ca tàbbee mooy tooñ di tooñ ak di xeeb sa mbokku jullit bi warta tooñ mbokku jullitam warta xeeb mbokku jullitam yonent bi nee na al muslimu axul muslim laa yadlimuhu wala yuslimu nee na jullitay mbokkam waaye du ko tooñ du ko jébbal tamit ay noonam waaye tamit du ko saboote laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhun wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhun yàlla subhaanahu wa taala nee na bu kenn ci yéen di xeeb ñeneen amaana ki ngay xeeb moo la gën fa yàlla kon nag sa mbokku jullit waxtu wu nekk na nga ko xamal ni ko man ak yow a yam la nga xam ni gis nga ni yaa ko ca ëppale wala moom kat da caa gàttañle wala mu manqué ko bul ko woon yow waxtu wu nekk jéem koo woon ni ko ñun ñaara yam loolu dina tax mbir ma gën a dëgër dina tax tamit la mënoon a yàq mbokkoo ga mu jóge fi waaye bokk na ci mbokk yi nga xam ni mën naa yàq mbokkoo jullit gi nga xam ni yàlla daf ñu ko sant kiñaan ak mbañeel kenn ku nekk nag war na cee xeex ak boppam yeesaa nga sentir diwkat dafa mel ne man dama ko yéenewul nangam dafa mel ne kat dama koo xaw a dencalu kiñaan te pourtant defuma waxuma nga jéem a jihaat ak sa bakkan ba loolu dañ parce que kiñaan musiba la goo xam ni ki koy def moom lay njëkk a lor ba pare nag lim mën a yàq ci mbokkoo gi nga xam ni mooy dox ci diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na laa tabaagadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana bu leen di bañante bu leen di foñante bu leen di iñaanante nekk leen ay mbokk yoo xam ne ay mbokk jullit ngeen bi nuy mujje te mën a yàq moom it ak mbokkoo mooy ñaaw njort yeesaa kenn du la wax dara yeesaa kenn du la def dara waaye ay gestes ngay gis rek wala ay jëf wala ay wax rek nga ñaaw njort jàpp ni ci yow la ñaaw njort yooyu nag mën naa yàq lu bëree bëri fekk ña ngay ñaaw njort ñoom yow la nga jàpp sax xalaatuñ ko sax ba koy wax nekkul sax ci seenum xel sax xalamu ko la la yóbbe loola ba tax nga jàppal leen mbir ba tax mbokkoo ko dagg mooy ñaaw njort nag baaxul yàlla subhaanahu wa taala nee na nan bàyyi ñaaw njort yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njort moom muy njort gu ñaaw du yóbbe nit ki lu dul safaanu dëgg yàlla na ci yàlla subhanahu wa taala musal yàlla na yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba allahuma la tada lana damban illa gafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahuma ij'alna ixwanan mutahabbina fi jalalik اللهم اجعلنا إخوانا في الله وإخوانا في الإسلام وإخوانا في الدين والعقيدة وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله